أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat. xam ngeen ni tey la alxamis yem ak juróom ñaari fan ci weeru décembre. ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. ñu ngi fas yéene ñëwaat ci suñu vidéo yi nga xamante ni moom la ñuy jégleel wàllu informatique bureautique. ñu ngi ci ñu ngi ci wàllu bureautique bi tamit. xam ngeen ko comme ni ngeen ko gisee ci cours yi jàll yëpp. di jaajëfal mbokk yi nga xamante ni ñooy ànd ak ñun saa su nekk ci chaîne Baraka SC. kon mbokk bu fekkee ne yaa ngi ñu doog a dab ci suñu chaîne dañ leen ñaan nga abonné bës cloche notification bi te it partage vidéo bi ndax mooy tax chaîne bi gën a màgg. kon ngeen jàpp ci bu baax a baax ndax da ngay gis ne ñi nga xamante ni ñooy seetaan vidéo bi commentaire yi du toll noonu like yi du toll noonu. kon ñu ngi leen koy ñaanaat bu baax a baax ngeen like vidéo yi mooy tax njëriñ li mën a yegg ci mbooloo mu bëree bëri mooy tax it seen bi mën a màgg. kon loolu ñu ngi leen koy ñaan bu baax a baax ngeen abonné bu ngeen abonné wut like vidéo yi saa bu ngeen ko seetaanee partagé ko tamit commentaire mooy tax vidéo bi gën a màgg. xam ngeen ni suñuy leçon ci wàllu bureautique ñu ngi woon ci fichier bi nga xamante ni mooy Microsoft Office. ñu ngi nekkoon ci Word bi gisoon nañ ci leçon yi jàll ba ci leçon bi jàll ñu ngi doon wax ci wàllu organisation texte ak ni ñuy doolee police ci biir li nga xamante ni moom mooy biir vidéo. loolu nag mu am benn kii bu am solo boo xamante ni mbokk yi gis naa ne ñu ngi bàyyi xel vidéo yi fan yi. commenté bi moo des ak like bi ñu ngi leen koy ñaanal baax a baax. kon bu ko defee tey jii dafa am benn fonction boo xamante ni ñi bëri ci ñi yëngutu ci wàllu informatique dañ ko dul bàyyi xel te fonction bu am solo la. ñu ngi ko fekk ci biir insertion mooy wàllu symbole yi. dana dimbali ñi nga xamante ni dañuy def mathématique wala ñi nga xamante ni dañuy bëgg di bind wolof laa wax de te ci caractères yi mu doon moo xam ci làkk ci français bi la wala boog ci arabe bi la. ñaar yëpp am na foofu fi ma leen di woon nii léegi. kon fu mat a bàyyi xel la ci biir insertion lañ koy gis ci symbole. foofu bu ñu fa duggee ki nga xamante ni bëgg naa bind olof ci ni ko arabe di bindee olof nga xam ne boo bindee mba wala ga yooyu danga ko fa fekk. bu dee ci français bi tamit loykaay yi nga xamante ni moom nga dul gis ci machine bi ci jëmboxam boo demee foofu danga ko fa fekk. loolu kon ñu bàyyi ci xel xam ne tey ji leçon bu am solo la. leçon bu am solo la ñuy jël leçon boo xamante ni xam naa bëriwut ñoo xamante ni dañ koy bàyyi xel te muy leçon bu mat a taxaw sax incha allah. kon li ñuy def rek mooy dañuy jubal ci insertion. bu ñëwee ci insertion symbole buñ ci soxla rek ci insertion lay ñëw. bu ko defee ñu ñëw ci symbole. ñaari façon symbole moo am na symbole yoo xamante ni wàllu équation mooy ñi nga xamante ni ñu yëngatu ci wàllu mathématique ñooñu seeni équation fii lañ koy jëlee inséré ko. xëy na loolu danaa ci ñëw ci mujjantal vidéo bi. symbole yi ñu soxla nag moom fii la nekk. façon symbole bu nekk mu ngi léegi li ci mat a préciser rek mooy symbole yi bi nga ci mujjee génne rek moom moo ci feeñ. xam ngeen bu dee wolof la moom bii moom la ñuy woowee ñë dama ko cee bindoon maanaam moo tax. kon ni may def nii rek ngeen def bu ko defee mu affiché leen benn tableau bu mag boo xamante ni bu la neexee déplacé ko da ngay def clic gauche téye ko déplacé ko comme ni nga ko bëggee. façon boo bëgg nag am na fi façon boo bëgg rek am na fi maanaam gis nga fii bu ma yëkkatee symbole boo bëgg rek am na fi. symbole boo bëgg boo xalaat rek am na fi. symbole yi mënees na koo indi fii léegi boo ko indee fii ni nga daan jëflante ak mbind yi rek ngay jëflante ak moom. symbole yi pour ñi nga xamante ni dañuy bind olof ci arab maanaam baat yi ñu soxla yëpp mu ngi nii yëpp ay baat la yoo xamante ni tey wala ñi nga xamante ni miinuñu loykaay gi miinuñu clavier bi bëgg a maas yëpp mu ngi fi. gis nga fi mu toll nii wàññi ci arab gis nga ni mu la ko indilee fii. tey jii bu ma bëggoon a bind waaxid damay bës nii rek mu indil ma ko. léeg-léeg gis koo xamante day naan waaye man sama machine bi mënu ma cee bind mbindum arab mënu ma cee def numéro arab bi. fii bu ma cliquer ñaari yoon day ñëw
bu ma koy defee moom bula ma insérer ko tamit day ñëw fi toll bu ma defoon nii day ñëw gis nga mu ngi nii bii tam bu ma ko defoon nii ñaari yoon day ñëw mu ngi nii léegi lii bu xasee ba ñëw fii comme ni may jëflante ak yéen rek laay jëflante ak moom mën naa ñëw ci accueil ngandel ko couleurer ko loolu loo ci bëgg rek mu ngi ko def léegi loolu moom mooy li nga xamante ni moom aju ci mbind bi xam ngeen bu dee yaa ngi jëfandikoo làkk booy jëfandikoo rek ak ni ñu mën a bindee bu la neexee fii ngay jëlee symbole bi léeg-léeg gis koo xam ne day bëgg di bind vrai ou faux moom tamit symbole am mu ngi pour ñi nga xamante ni bëgg nañ kon ñi nga xamante ni bëgg nañ di bind wolof ci français araf yi ñuy soxla yëpp mën nañ ko fekk ci symbole bi fii kon lu mat a bàyyi xel boo ci bëgg léegi ci fàttali nag symbole yi ngay gis nii symbole yi boo xoolee ci suuf am na lien Telegram bu fa nekk boo duggee symbole bi boo bësee bouton alt léeg-léeg am na alt booy bës 1 2 3 mu indil la ko 1 2 3 bu def alt def 1 2 3 mu indil la ko yooyu tamit dajale naa ko danaa ko dugal ci Telegram bi képp ku dem foofu da nga ko fekk nga xam ne symbole boo bëgg a génnee da ngay bës ci numéro bi mu ko indiqué rek par exemple fii am na benn photo bu ma ci def photo bii laay dugal ci Telegram bi après pour ngeen xoolal ko seen bopp photo bii nii dama koy dugal ci Telegram bi après xool photo bi waaw photo baa ngi nii fi mu ne nii bu ma bësoon alt pour ma wan leen ko am na clavier bu fi nekk alt moo nekk nii bii mooy bouton alt bii mooy bouton alt pour mu gën a leer alt nekk nii alt mooy alt ngay bës T boo bësee alt T masalan par exemple bëgg naa maa génne bouton bi nga xamante ni moom mooy bouton copyright xam naa ñi def ci wàllu YouTube xam nañ lan mooy copyright rek man damay bës alt bës 184 léegi nañ jéem a essayer loolu man fii ma bës naa alt pour ma bës 184 gis ngeen indil na ma chiffre bi maanaam dama bës alt 184 mu indil ma ko bu fekkee ne bii laa bëgg génn damay bës alt 179 wala boog 169 mu indil ma ko masalan alt def par exemple alt 179 moo ko bàyyee daf may indil symbole bi kon symbole yi ku bëgg gis incha allah boo wàccee ci lien Telegram da nga ko fekk kon lépp lu nit bëgg a bind ci làkk bu mu mën doon boo demee ci bouton insertion ngay ñëw dem symbole boobu c'est symbole boo wàccee nii rek dana la indil tableau bi nga tànn ci baat bu la neex pour ñi nga xam ne dañu bëgg di bind arabe ci baat yi mën nañ ko am ñi ko bëgg di bind tamit kii wolof ci baat yi mën nañ ko am kon lii moom moo nekkoon suñu vidéo tey di leen sant di leen gërëm di wax nañ ànd rek incha allah ndànk-ndànk am na ñuy def ay laaj nag ci biir ni ñuy activer ay Windows 7 ak yu mel noonu loolu buñ ko yaakaar ni incha allah dana am ay cours yoo xamante ni pour loolu rek la ba ci ay maintenance ak yu mel noonu yëpp maam niseer nañ koo def daal incha allah lépp nag mu ngi aju ci nii ñi seetaan di doolele seen bi rek incha allah saa bu seen bi di gën a am doole incha allah yooyu yëpp des na ko ci indi incha allah xëy na kon ci biir semaine bi ñi nga xamante ne dugaloon nañ seen laaj comme ni ñuy activer Windows 7 yaakaar naa laaj bu mel noonu amoon na ci am na ci kenn ku doon laaj ba xam mënuñoo def benn leeral ci charge 100 boobu mooy wax ci wàllu koppar yeeg yu mel noonu ni ñu koy calculer am na ci ñoo xamante ni xaalis bëri la ñuy jaayee logiciel boobu waaye yàlla dogal na man am naa ko xam naa ni bés dana ñëw ma dugal ko ci Telegram bi expliquer leen ni ngeen koy installer waaye tamit expliquer ni nga xamante ni noonu lañ koy jëfandikoo incha allah dama ci nekk ci ay liggéey ak yu mel noonu xam ngeen vidéo yi laata ma koy def il faut que ma dajalewaat li nga xamante ni moom mooy leçon yi pour xool sepp ci yi nga xamante ni moom laa jàpp ne moom mooy ëpp njëriñ ma koy génn incha allah kon di wax ne wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bul fàtte nag aimer ak like kon ba alxamis bi di ñëw incha allah jërë ngeen jëf